وجهت وجهي لمن تكريم بانا في شهر مولد من في البحر ربانا وجهت وجهي لمن تكريم بانا في شهر مولد من في البحر ربانا وجهت وجهي waaw jërëjëf daa mel ne yaa ngi ci màggal gi. waaw tey bisu Serigne Touba bi c'est ça yii yëpp ci xaj c'est ça ndax ay xéwal la c'est ça ay xéwal mooy bernde mooy bernde ndeysaan. te bernde boo fi tëbee Serigne Touba def leneen rek bernde wol ci la yaa ngi ci leneen lu bokk rek bernde c'est ça waaw moo tax dañuy fab kon ci xorom yi ndeysaan. bismillah kon ñu ngi noonu daal. waaw ñu fàttaliwaat ne tey jii la bisu safar tey jii la Serigne Touba bis ni tey la Serigne Touba yenn woon yan ba wéy wettandikoog yàlla ba dem Mayomba ngir rek ràmm jamono yeneen ba ndax Touba liman balaaxa moo doon yan ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne Touba liman balaaxa mu yàttara bi yata badal alf c'est ça te xeñeel na day képp ku fekkee fukkeelu xam ne baak ñeent booba Ahmadu la ñuy junj ban ca tollee Serigne Touba dañu subhaana man liya tajalla fi safar sanata jëy sa sin wax xet za safar c'est ça sama borom nee na moo ko feeñu ci jëy sas atum jëy sas nga xam ni junni la ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett booba la fab yan ba yooyu nag sama borom ni ko tukki jot na ngir nga dem xettali bépp xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ba mu liggéey bu toll noonu ba sama borom jox ko lii di ak texe ci bépp xeetam xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni lil Mustafa wajjahtu maa qad axlaqa baaba jahannama wa anam xalaqa bismillah kon mbokk yi ما كنني بعد ليل صوتني خللا موسعا بعد ما ذكرت هريانا ناديتك اليوم يا من أمس كرمني وسوت لليوم إيغانا وبرهانا إذ قلوب النسارى يا قدير إلى نسري ورلي مبغى مسوحانا بقولك الوالد القهار منفردا لقلب دانا على مساعدنا نقلني أمس تنبيها على حجبا أنا الغني الذي ما زال رحمانا نقلني أمس تنبيها على حجبا أنت الغني الذي Ciao Mamek oggi è la festa Abu? sì e significa tanto per me tantissimo Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul è l'unico nel mondo Bravo. sì ho combattuto durante tutta la sua vita assolutamente per l'Islam è bravo, è bravissimo Alhamdulillah siamo muslimani. alhamdulillah أسلمت وجهي إليك اليوم ساخلا لمن غدوت له كوبا وعسانا waaw Mouride waaw Fall. waaw ñun day daa mel ñi ngi bëgg a tàmbali waaw ñoo ngi ci commencé tàmbali bi. waaw fii si Livigno. waa Libi ñu ànd koog. 3K TV. ndeysaan waaw télé bu mag boobu nga xam ni. waaw événement luy diaspora bi rek. waaw moom moo koy jël moo koy couvrir. ndeysaan ànd koog jëruñ Baye Abo. ndeysaan muy liggéey bu am solo. lii nag day wane maanaam jëfi Sëñ Tuubaa ji. waaw waaw lii daal ak cant paasewul lii. waaw daa fes fépp daa fi fépp. waaw lii mooy Bamba part waaw damay ubbi rek. waaye xam nga ni lii. mooy kaa leen sant le ma yàlla. la wax ndeysaan. bu ñu paree nga yeggale doxal ci. waaye ñun fu nu mën di ne. dañuy jàpp ni sëriñ baa nga fa. te noonu la demee. ak saa kon daal Baye Abo. ndeysaan yëf yaa ngi nii. ndeysaan xoolal waxal ba doyal. waaw ndax tey dañuy màggal. waaw waaw ndax fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis ndeysaan maanaam nit ki
la gën ca moom sax mooy buy sant yàlla na jëf ndeysaan na fàggu ndeysaan waaw ren bi tur deret waaw waaw taal baa ngi ne ñuy waaj waaw ñu ngi koy ñu ngi xam ba ndeysaan waaw ñu ngi xam ba ñu ngi xam ba te ci taal ko lañ jëm ndeysaan dawal yaa ngi fi bari lool lépp ngi fi waaw te it ñaar kese lan ndeysaan waaw ndax Mouhamed ndeysaan nee na day dem liggéey bu fi mën a nekk kon loolu moo di sant yàlla ndeysaan waaye nag boo defee yii ba noppi taxawal waxal li la defal ndeysaan waaw Serigne Touba li ñu defal ci bis bii nga xam ne mooy 18 safar xarat yow ma sabti sa mina asar ndeysaan li xidmatil muxtaari fii chahri safar oh safar day sunu mbir ndeysaan ndax ci la ñu gorele ci la ñu tàbbale aljana ci la ñu liggéey boo xam ne jaaram ñu lott nañ ci ndeysaan buñ ko doon sàkku suñu giir dund mënuñu ko déedéet waaye Ahmadu defal nañu ko dégg nga ndeysaan waaw kon nag kon daal lii ñu def rek a war kon daal bàyyi boo yow safar gi màggal gi tekkiwul ni da ngaa war a bàyyi ba dem ca mbooloo ma wala waaye tekkiwul ni Touba rek lañ ko war a mën a defee waaw mu la déggee waaw ni màggal gi daal tekkiwul ni dafay soxla fu wéet borom mi ko njëkk a def jaareem la ko defee ndeysaan ba pare digal ñu ko nam ñu ko digalee woon nag ci ak dégg mag ñi nan ko doon defee ak na ko fi Ahmadu bàyyi woon suñ Modou Moussa bàyyi ko fi noonu mooy fooy nekk danga ko doon def demoon nañ ba sax tabaskiwaat lan ko tuddee woon Ahmadu daal ni déedéet ndax nag tabaski sunu maam Ibrahima moo ko moom sunu maam Ibrahima la kon day nuru bidaa te Ahmadu daray bidaa tax ko mu ni déedéet tudde leen ko màggal baat bi fa la jógee moo luy màggal bu doon Ahmadu duñ ko xam déedéet waaw moo xamal ni ñu tudde leen ko ak màggal te ndekete sax daa war ndax fa man yu'azzim hurmatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi alquran nu ko wax nee na jëmmi ki nga xam ne moo ngi màggal li yàlla warmaal moo xam ay bis la moo xam weer la moo xam jëmmi ki yàlla warmaal moo xam lu yàlla warmaal rek nee na mu màggal loola day gën ci moom fuuf daa ne fii fi man yàlla indallah kon ñun bu ñu gorelee ci sawara ci bis bi nga xam ne Serigne Touba nee na woon bu dul woon sama tukki bi giñ naa dafa giñ ci yàlla nii kon jahannama ngeen di fagg waaye gis nga nam ñu fa sempee waaye amuñu fayam déedéet kon nii lan man te sax li ci des dañ koy àggale ci xol waaw ndeysaan fi mu ne nii daal Fall ñoo ngi màggal ci xol ñoo ngi màggal suñuy bët ak lépp waaw ndax fii ñun xooluñu ba xam ñaar la noonu ñett la ñun daal wareef la ci ñun ñu màggal waaw foofu sax dama fa tàmbali woon te dugguma fa dëggal Sëriñ Fallu ci boppam moo dem ba mu yàgg xam ne nag dëkk gënu Tuubaa ndax kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa xayra xayraatin ladayka du xayraat yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñun mooy suñu lépp yeneen la ñu xam alayhi salaatu wasalaam rasulillahi Sëriñ Tuubaa nag amul jëm bu ñëwee ni lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu waaye sunnatuhul xaraa wa inni ahmad ba noppi di ñu xamal ni ñu moom kat ndekete léppam mu'jiza ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom daa daq jëmmam saxal yonent moom nee na dara amul ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon maanaam di jëf daal ci mbir yi muy joxañ waru gar la kon daal ko deful am nga bàkkaar déggul sëriñ bi rek mooy tax nga yaay xoole yi mbir yi feneen waaw ñu déggul mooy dof yi xam nga léeg-léeg sayarahullahu fawqa jami'al anbiya'i wa rusuli xam nga Sëriñ Tuubaa bu waxee loolu ni sama borom yëkkati na ko féeteel ko mu raw sut ne ci kaw mbooleem kum fi mësoon a yónni booba boo ne waa mais rasulillahi nag sallallahu alayhi wa sallam ko ndax booba lam mi ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay waxee ndeysaan ndax lan booba mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndeysaan xarfan bi xarfin bi nga ko doon te bu ca dara ndeysaan waaw moo tax mu doon wax naan nee na xaala inni ahmadu li an na xayral xawla waaye inni waay loolu def na waay jërëjëf ahmadu haza xaala ahmadu mii kat déggal nee na moom mooy ahmadu ndeysaan te amul lu gën a rëy ci wax ji wax leen ni leen mooy ahmadu li an na xayral xawla waaye inni ahmadu waaw kon nag Baye boo yëgal ni suñu xol sedd na barke Serigne Touba yëgal ni Serigne Touba ngi fi Ahmadou ndax Ahmadou bi mooy moom mu nga xam ne moo waral lii xoolal Mouhamed mii nga xam ne waaw suñu mbokkum africain la gis ñu jël xéewalam def ci màggal gi moom day am na tawfeex sai che ne pure abbiamo parlato di questa cosa va bene vai già ne parlavamo con lui Muhammad tunisino
algerino, sì, uguale, perché siamo noi tutti musulmani africani. C'è anche un bel cuore, Sì. un cuore bianco. Ah, E niente, ha ben capito cosa vuol dire. È una festa religiosa, è una festa muridismo, è una festa di cui per forza dobbiamo farla. Forse. Per forza. Sì. Perché Quello è importante. è molto importante, per forza, è obbligatorio. Perché Sheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, per salvarci, a noi sì. l'hanno esilato. Faceva l'educazione ma religiosa, faceva le cose per bene e li facevano smettere. Ha detto no, non posso smettere. E solo questo la motiva? Solo questo è il motivo, per eliminarlo, per fare qualsiasi brutte cose, però non sono riusciti e per quello ha detto ringraziamo Dio. Bayabo, on est à Livigno, on est près de Suisse, 2 heures de temps de Suisse. C'est maximum. On est là pour fêter une grande Magal avec notre frère Mohamed Abo. On est là avec le 3K TV. Pour Khidmatul Karim TV, accompagné par notre Djourin Abo Cham, qui est là. Ah, voilà, moi je perds mes mots Abo. C'est comme ça. Voilà. Et comme ça, c'est l'Italien qui fait ça. Qui fait ça, ok. Je te comprends, mais on est ici à Livigno pour fêter notre victoire, on peut dire. Bravo. Grâce à Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul. Près de Suisse, la frontière de Suisse, comme tu l'as bien dit. On est alors, on a le droit de le faire. Je voudrais savoir. Même si on est en 2 personnes, si les mots venaient en tête, je pourrais bien expliquer les choses, bien m'exprimer même. Mais c'est un stress, c'est juste pour faire comprendre les gens qui sont là et qui parlent français, c'est juste pour là. Voilà. Alhamdulillah, merci beaucoup. Voilà, message bi jall na. Grazie Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul et merci beaucoup Cheikh Ahmad Bamba Khadim. Ñoo ngi ak 3K Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul. 3K bi noko gisé. Bëgg naa tamit diaspora bi ñu xam ko. Ndax liggéey bu am solo bi muy liggéey xool fi fu am nit xool fu am ñàkk nit. Moom sëriñ bee ko ñor. te ci lay dox. Waaw kooku jar naa wax. télévision Mouride particulièrement doon ay ndaw yoo xam si waa kër Cheikh Abdou Karim Mbacké mu Sëriñ Fallu. doon ay jàmbaar di wane lay makarimal axlaax waaye lii tamit Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul waaye gis nga ñoom ñi ngi fépp waaw fu Bamba wootee rek ñoom tawee luñ fa dem. waaw gis naa seen kii bi gars yi doon def Sénégal. waaw muy ma gis nga. waaw da ngay gis fépp Sénégal muy Europe. ba France. ndeysaan da ngay gis Suisse. fépp. waaw loolu mooy télévision bi kon. ñu koy joxoñ muritu Serigne Touba yi di kuréel. Khidmatul Karim. ndeysaan loolu mooy 3K. ndeysaan waaye TV daal di ndeysaan kon Mouhamed mi nga xam ne moo ñu yoraloon suñu caméra. ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. di ko wax jox ko njël. ndeysaan Mouhamed. grâce merci beaucoup. merci beaucoup. ndeysaan. bismillah. jërëjëfati Serigne Touba.